gis nga kaaw yal na yàlla def jàmm ci réew mi. amiin amiin amiin. gis nga ndaa lii ndeysaan cosaan la may fàttali. xam nga gars yi ndeysaan ba nanu ndaa. léegi ci gutt yi rek. waaw moom xoolal sunuy jamonoy temps jamonoy langa buri. langa buri. ay waay kaaw langa buri toj na réew mi. ay langa buri. jamono jooj daal ndeysaan naan langa buri. lakk affaire bi nga daw gars yi dàqante. xool ko fii gis. door mos naa cee am bis gars yi dañ ma dàq rek ma mel ni ku dévier defaat nii na corox ci biir ndaal yi tëj sama bopp. tëj sa bopp. gaa ya wër ba sonn. nekk maa ngi ci biir ndaal yi. mooy xam nga yow doo fàtte nag. waaye xam nga lan moo ma rey ca ndaal mbottu crampon laa fa fekk maa ngi mbott mi. boobu la sama papa fekke woon si biir ndaal bi rek ubbi rek moo kii kan la nga ne man la dërëm rek bu nokka la rek nga départ sur boobu noonu dema man itam si guddi boobu toujours duma ko fàtte ci laa ñëw tugg si ndaal bi fekk dañ ma naroon dóor ma lakkatu foofu rek man ndeke nelaw naa kaw loolu kenn du ko fàtte. man sama papa keroog jour boobu noonu si guddi boobu damaa daw ñu naroon ma dóor ma tugg si ndaal bi ndeke nelaw naa ñu fekk foofu rek di rot si ndaal bi rek rotaale ma cug suufu ndaal lañ daan denc guro pendant 1 mois guro ga du yàqu. waaw la ko wax petit cola ci suufu ndaal la daan dem. waaw mag ñi lépp luñ daan denc. dañ daan ñëw ba ci suufu ndaal gas ci suufu ndaal yi. ba jot ci suuf dugal ko fa maasale ko. ndaa foo ko fekk da daan sedd. te doo ci dugal galaas. cosaan la. kepp xamoon nga kepp. xam naa ko. dañ koy def ci da nga koy naan muy am guubu neex. xale yi xamuñu lool. gis nga kaaw. am na ci loo xamante ni nañ ko waxtaane kaaw sa kër gi jaay ko man mënumaa gis nga yor kër gu toll nii lu tolloo 4 appartement ne fi ak dund bii ngay dund jëlal ñett yi jaay te dese benn. moo di àll kay moo mel teyal nga toog nga xamal sa kër bu la xam sama kër. fii kër cosaan la fii kër mbooloo yërmande yàlla la boo xamoon fii kër bii doo wax jàmm ak salaam te dañuy ñaan yàlla rek nii toujours parce que kër bi ay passage kii la daal cosaan boo ko waxee mooy lu yàgg cosaan kenn mënu ko dindi yow nag dërëm te nga bugg xaalis ba amuloo maîtrise xamul lu tax loolu yow asamaanu yàlla bi sax soo ko mënoon a raawund de nga koy raawund de man xam naa la man. doo ko jaay. xam dimbalim. boo mënoon aleykum salaam. kaaw mu ndaw. waaw Trondo. ça va. waaw maa ngi fi rek. na nga def. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. na nga def. barikalla. kër ga laa jaar kat ñu ne ma da ngaa génn. man daal gis nga dama ne xaar ma dem seeti ji sa turandoo ñëw féexlu fi xam nga garab gi heure bii day sedd. waaw ñun fii lañ koy kal rek heure bi. nii de laa ko waxee nee naa sama papa de. ku dem da nga koy fekk ca taatu garab ga muy féexlu. yéen ñaar kay seen ànd bii. yàlla na ci jàmm yàlla. amiin waay. daa dugg sax ba dugg ci ni ngeen di wekkee ay. de xoolal lii xoolal man de xoolal seetlu woonu ko sax de. moom yow ci kaw te nga mënee seetlu. ça va na nga def. ça va na ngeen def. ça va bien. soxna si na ngeen def. waa papa kii aji la tudd. waaw. ça va bien. ngeen def. ça va alhamdulilah. ça va bien. dama ko fee indi woon nag. waaw ndax man ak moom dañoo yàgg di bëggante. te ba nu commencé di mbëggante ba léegi. sama diggante man ak moom mbëggeelu encastré laa ko defoon. waaw maanaam mbëggeel la goo xam dama ko nëbboon gas ko rek suul ko ci suuf. te fi mu toll nii nag moom dama ko war a fësal mu suulee. da nga koo suuloon daal. waaw war koo sulli. war koo sulli ñëpp jot ci daal. kon sulli. mu bëgg daal ñu xool nu mu gën a rafetee rek. comme que ñu ngi waaj a jub tabaski bi. léegi ñu defaale ko promotion rek mu si waale ci tabaski gi. waaw loolu daal laa bëgg. waaw dama ko bëgg a takk waaw. te comme que fi mu toll nii daal sama xol bi moom moo ngi koy bërëj fu nekk ma aw fa. aji na ngeen def yéen ci jàmm. ça va maa ngi fi. yéen ci jàmm ba. alhamdulilah. kaaw. kii nga indi fii. moom nga bëgg a takk. waaw dama ko bëgg a kaaw armin laalal ma. xaar ba ñëw ni ko léegi. waaw damaa yaakaar da nga bëgg teel balaa ngeen def. maa ngi fi. yéen ci jàmm. ça va bien. alhamdulilah. ça va. yéen ci jàmm baax. ça va sant yàlla bu baax. dañuy bëggantee kaaw. waaw kaw bu ndaw. dañuy bëggante de. dëgg la kay
yàgg ngeen daa mel. yàgg nañ avant muy dem Saint-Louis. ah. waaw ba tey ñu ngi génn. ah. yow xanaa yow dangaa dof. dama def ci naka. Kaaw mu ndaw lan moo la dal lu la dal xanaa yow doo gis xale bi gis nga ko ki nga bëgg a takk nii dafa ay gaaf. ay gaaf. barki Rasulullah kii dafa ay gaaf. lu muy ay gaaf. mënuloo ko gis xale nga d'accord naa xale nga man dama laa bëgg te sama kol laa la def dafa mel ni dorom juru la man maa la jur ndax depuis ñu ma la tuddee ba tey sama kol bi nga nekk waaye kii bis boo ko takkee di nga dugg suuf tabaski bii doo ko fekk. ngeen daan gisanteeg yooyu. waaw dama fa daan dem ay 2 jours yooyu. kan yow. waaw. da nga daan dem ba Ndar fekk fa kii def fa ñaari fan. waaw. ci waxtaan kese. dama koy nam. ah man kay Kaaw mu ndaw maa ngi door a xam ne saa bu ma ko wooyee yaa ngi wéet foofu mu naan ma papa pourtant wéetuma de. ah mënul wéet nag papa ma fa nekk. yaa ko doon wéetale. mënul wéet moom. allahu akbar ci yow. nga fidde. ah dañuy foo suñu jeunesse rek. ah. dañuy foo suñu jeunesse rek papa. da ngeen di dox seen jeunesse. ah bu est-ce que xam nga ne mag dina ñëw jeunesse moom boo ci jógee ca mag nga jëm ba yaa ngi sóoraale ne bis dina ñëw nga doon mag. bu baax. ah kon baax na loolu baax na yow ñaata at nga am. 17 ans. 17 ans. waaw. da lay rey de. mais man turandoo man loolu ba may jël décision dinaa ko xoolaat de dinaa ko xoolaat bu baax. xoolal man dama lay wax la dong laa munuma la wax bul def kon xoolaatal xale bi gis nga ko gis nga ginnaaw bi bëgguma sax di la wan ne ay yii nii man xam li ma gis naa. non xam nga kii dagg bu ndaw la. bul ko xool am na yeneen dagga yu ndaw yoo xam ne ñoo gën a baax dagga bu ndaw bii. kon Kaaw mu ndaw ti pédophile la. 17 ans. Kaaw mu ndaw a ngi tëj lu boppam de. waay. xanaa xam man damaa woyu. kuy bandi. loolu moo may neex damaa woyu. dama coupable. criminel. consommable sans danger. déggal lii. tamit. waaye bu mag bi nga toogal de. laa ilaaha bandi bu mag baa ngi toog. koy bandi yow. kan man. waaw. xam nga Ino bandi international ànd nañ 14 ans de xaw ma 15 ans de carrière waaw. papa bu fàtte ne Kaaw bu ndaw wax na ma da ngaa ragal sa jabar de. Kaaw mu ndaw man lay yàq. yàqu la li am rek la wax. Kaaw mu ndaw bandi bi lay siiwal est-ce que xam nga ne maa ngi beggu naaw fii ma toog nii pour nga xam sama coupable la rek. xam nga man lan moo tax ba léegi nit ñi ñu ngi may tooñ di ma wax man baaxuma ñii ñu ngi wax lii damay nelaw ñii ñu ngi may wax bugguma takka jabar lii donga moo tax bugguma ko def dafa bari yoo xamante ne nii jigéen yoo xamante ne nii boo xoolee seen mbir bu ñu lay takkee rek day rey la yow. waaw man turandoo ba duma mel ni yow. ndax dañuy wax turandoo da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. léegi jëlal juróom benn bi nga bàyyi ko noonu takka bi nga jël takka bi kono bul takka bi bii boo ko takkee di nga dem laaxar. naa la xamal leen de gis nga bis bu ma sëy si ci kër gi dina mel ni mbàccum gerte. kon da ngaa ñëw fas yéene ñëw ngir defante. bu baax. est-ce que xam nga ne dinaa la bàcc dajale la ba nga lii lonk la tëmbal la. mu am sama dagg bu ndaw yéene ko sama bopp ba pare ngeen bëgg ma koo xaj loolu moom dama koy seetaan.